Savez-vous que la différence entre ceux qui réalisent leurs rêves et ceux qui les regardent s'envoler ne repose ni sur le talent, ni sur la chance, et repose sur une seule chose, la conviction profonde qu'ils sont capables d'y arriver. Et aujourd'hui, parlons de la confiance en soi, non pas comme un luxe, mais comme le moteur indispensable de votre réussite. dal leen ak jàmm ci Xam Sa Bopp 221 tey suñu vidéo mu ngi porté ci thème développement personnel, maanaam thème la boo xam ni day tax nit ki gën a xam boppam, ndax xam sa bopp mooy tax nga xam say limite, waaye tamit mooy tax nga xam li nga mën ak li nga mënul. ndax nag bari na lu muy arrivé nit ci dundam mu am lu mu bëgg waaye def loolu jafe ko, waaye li ci gën a doy waar mooy non seulement def loolu daf koy jafe, waaye su gersoo day gis ni que am na beneen moroomam boo xam ni mën na am sax kooku ëppalewu ko xaalis, ëpp ko xam-xam, ëpp ko expérience, waaye kooku noonu li mu bëgg moom mu ngi koy def, mais moom li mu bëgg mënu ko def. lan moo waral loolu en général? lan moo tax yow lépp loo entreprendre rek am gàllankoor bu si dugg, wala boog ni mu war a demee du ni demee? lan moo tax ngay comparer sa bopp ak kooku? lan mooy problème bi en réalité? est-ce que yow la? est-ce que ci li ngay def la? est-ce que ci moom moo am chance yow amoo chance? est-ce que moom daf la ëpp talent? est-ce que loolu nag moo tax tey ñu bëgg a wax ci la confiance en soi. lan moo war a tax nit ki gëm boppam pour mën a réussir ci dundam? ndax gëm sa bopp moo lay yóbbu fu kawe, waaye soo gëm sa bopp, quel que soit xam-xam bi nga am, quel que soit rêve yi nga am, boo gëm sa bopp non seulement nit ñi duñ la gëm, mais yow tamit li nga bëgg état de rêve kese lay demeurer. maanaam te nekk sa xel pour nga bëgg ko defar du mës a réaliser wu ndax gëmoo sa bopp. kon nag ñu commencé vidéo bi fas yéene wax ci lan moo tax nga war a gëm sa bopp ci boo bëggee réussir sa àdduna. Commençons d'abord par parler de la définition et de son paradoxe. Parce que beaucoup de personnes pensent qu'il faut réussir pour avoir confiance, alors qu'en réalité, c'est l'inverse. Il faut avoir confiance pour oser réussir. La confiance en soi, c'est ce bouclier qui vous protège quand le monde vous dit non. Sans elle, le moindre obstacle devient une montagne. Mais avec elle, chaque échec n'est qu'une leçon sur le chemin de votre victoire. La confiance en soi, ñu bari dañu jàpp ni nit ki pour mu gëm boppam dafay réussir ba pare. maanaam bëgg nga defar entreprise, bëgg nga créer benn entreprise bu mag, am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ni ki ñu gis mu créer entreprise am confiance en soi daal di gëm boppam, c'est parce que dafa créer entreprise am ba mu réussir moo tax mu gëmee boppam noonu. alors qu'en réalité nit ki nga xamante ne am na lu mu samp, am na lu mu defar,
am na lu mu réussir loo xamante ni ñu bari réussiruñ ko te pourtant peut-être ñooñu ëpp ñu ko ay xam-xam ëpp ñu ko talent ëppalewu leen ko autant pour moi ëppalewu leen talent ëppalewu leen peut-être xaalis ëppalewu leen peut-être ay connaissances mais ñoom réussiruñ moom réussir na ñu bari dañuy jàpp ni loolu mooy tax nit ki di gëm boppam alors qu'en réalité c'est tout à fait le contraire c'est-à-dire nit ki pour nga réussir dara foog nga gëm sa bopp d'abord ndax boo gëmul sa bopp kenn du la gëm faut pas accepter indi di la comparer ak ñi ci des parce que le fait que ñuy comparer rek ñoom déjà le fait que nit di comparer naan kii de defoon na lii waaye lii moo ko ci fekk déjà ci comparaison boobu rek am na réponse am ci yow li nga ko war a wax kon naan la kii demoon na université faculté bi la doon suivre waaye réussirul mais kooku la yow la lu tax nga bëgg nangu ni destin bi kee am yow moom tamit forcément waru moom nga war a am c'est ça ce qui fait ça c'est la confiance en soi c'est-à-dire le fait de croire en son étoile c'est ça gëm ni yow tu es unique c'est ça le vrai mot croire à ta singularité tu es unique chaque personne est unique chaque personne a son propre destin faut pas comparer ta vie avec la vie des autres soo ko defee rek da ngay juum kon nekkul ni nit ki dafa réussir rek moo tax mu am confiance ci boppam mais moom dafa am confiance ci boppam d'abord soo koy mën a réussir ndax am confiance ci boppam moo tax nit kooku réussir avant muy réussir nit ñi biñ naan ko yow mii li nga bëgg a def nii du ant du leen faale il croit à ses rêves comme Sadio Mané avant qu'il soit un joueur professionnel dans son village tout le monde sa famille l'interdisait formellement d'être joueur parce que il est fils d'un imam mais malgré tout Sadio a eu foi en ses rêves et a quitté son pays pour aller à l'extérieur et devenir le grand joueur qu'il est aujourd'hui mais su fekkoon ni Sadio Mané bi ko gars yi ne non mënoo nekk joueur parce que comme Sadio Mané tey kenn ko dégg su Sadio Mané nekkoon ko fébrile ñu nekkoon non rek mu leen baisser les bras c'est parce que Sadio a s'auto-validé maanaam bala ngay xaar nit ñi naan la mën nga ko yow da ngay jàpp ni mën nga ko d'abord la s'auto-validation c'est ça teel a affirmer sa bopp teel a gëm sa bopp yow d'abord ndax boo gëmee sa bopp effet vortex en quelque sorte mën na am li ngay dégager noonu nit ñi dañ koy yëg suñ la gisee xam ne kii gëm boppam la non dañ lay gëm am fuñ la teg mais su fekkee ni yow da ngay joxe benn énergie boo xamante ni ça montre que ni yow gëmmoo sa bopp gëmmoo li ngay def jamais plus grand jamais nga teel say objectif te li nga bëgg day yàgg rek mais doo ko gaaw a atteindre kon pour la première partie c'est ça parler du paradoxe de la définition de la confiance en soi c'est pas parce que nit ki moom dafa réussir ba pare moo tax mu gëm bopp mais da ngay gëm sa bopp soo di mën di réussir. Voyons maintenant les 3 raisons clés de l'importance de la confiance en soi. Pour la raison numéro 1, la confiance en soi met fin à la paralysie par l'analyse. Comme vous le savez, la confiance vous libère de la peur du jugement. N'attendez plus d'être parfait pour commencer. Vous commencez pour devenir meilleur.
comme niñ ko waxee woon sànq ci partie bu njëkk ba, nit ki jàpp ni kii dafa réussir, loolu moo tax am confiance ci boppam, alors que en réalité dafa am confiance ci boppam moo tax mu réussir. ndax confiance boo amee confiance sa bopp am na yenn calcul yoo xam ne dootoo ko defati du la sonal doonte ni calcul mënul ñàkk, waaye confiance en soi mooy tax maanaam gëm sa bopp bi nga gëm sa bopp moo tax yenn calcul yoo xamante ni peut-être c'est pas trop important nga bàyyi ko avancer, puisque tant que yaa ngi dans les calculs doo mën a def dara sa life. soo ne su ma defee lii non su ma tey su ma defee benn investissement bi su ma perte lii moo ma siy fekk non su ma créer entreprise bi jël si nit ñi mooy jël mën nañ maa daaneel. oui loolu yëpp soo koy calculer loolu nga bëgg a calculer parce qu'on peut pas avoir la mainmise sur les incertitudes de la vie. Ce qu'on peut faire dans la vie, c'est faire tout pour avoir une aptitude à gérer les imprévus, mais on peut pas tout maîtriser parce que y a deux choses. Incertitude dafa am, y a aussi les risques calculés. Les risques, c'est ce que tu sais que ça peut arriver, c'est tout ce que tu sais que ça peut arriver dans quelque chose que tu entreprends. loolu mën nañ ko woowee risque, ndax déjà yaa ngi dem mais xam nga ni lii mën la ci fekk. yaa ngi def investissement bi mais perte mën na ñëw, mënoo ci am, mën nga ci bañ a am ay dividendes yi nga bëggoon ci am doo ko ci am. waaye nag li nga xamante ni mooy incertitude mooy li nga xamante ni xamoo ko, c'est-à-dire c'est ce que tu ignores que tu ignores. li nga xam ne yow xamoo ko loolu mooy incertitude. maanaam tey buñ doon xool mën na nekk loo xamante ni yow danga ko def day ñëw te yow bàyyiwoo ci xel. yow chaque jour yaa ngi dem di liggéey benn jour fa ngay liggéeyee foofu yëpp tàkk ba jeex. entreprise bi ngay liggéey doon fa xalaat naan donc su ma amee quelques mois xaalis bu ma ci am du may épargner dama koy def fii def ko fii nga xëy rek foofu tàkk ba jeex. loolu mooy incertitude, c'est-à-dire loo xamante ni la lay ñëw mais yow doo ko xamoo yàlla rek moo ko xam. léegi confiance en soi nag gëm sa bopp bi ngay gëm sa bopp dalay épargner loolu noonu yëpp xalaat bi ngay xalaat di calculer ba bu di fii yow doo mujjee sax li nga bëggoon def nga def ko ndax yaa ngi calculer, tu es trop dans les calculs alors qu'on peut pas tout prévoir. C'est impossible. Donc pour la raison numéro 2 qui donne l'importance de la confiance en toi, c'est que la confiance en soi est une attraction des opportunités. C'est-à-dire la confiance en soi crée une attraction des opportunités. Parce que dans la vie, on ne vous donne pas ce que vous méritez, mais ce que vous osez demander. Quelqu'un qui a confiance inspire confiance. C'est ainsi que vous attirez les bons partenaires, les bons contacts et les bonnes relations. Ah oui, l'attraction des opportunités. soo gëmul sa bopp ku la gis du jàpp ni yow mi ku la xool xam ni yow mi kat. La confiance en quelque sorte, tu n'inspires pas la confiance. kenn du ñëw di nuyu ay collaboration ak yow. mën nga am boîte bu mag, nga am entreprise bu mag, mën nga am business bi dox wel mais suñ ñëwee ñu xool la nit ki en tant que yow ñu xool ni yow mi gëmoo sa bopp wala des nga gëm sa bopp. kan mooy jël risque di nuyu ay partenariat ak koo xam ne gëmul boppam, koo xam ne su affaire yi naree métti mu jaxasoo, koo xam ne li muy def
mënu ko trop wala jàpp na ni am nañu ko dàq loolu mënul ñàkk mais yow le plus important mooy nga gëm yow li nga xam ni mën nga yi te danga koy def xam ni yaa ko war a def en plus gëm ni tu es unique la foi en ta singularité c'est ça le plus important loolu moo lay attirer ay partenaires yu baax ay loolu tamit mooy tax nga am ay relations yu baax am ay contacts yu baax ci sa business wala ci sa bépp activité boo mënti nekk wala même au sein même de ton travail loolu moo day indil promotion parce que le boss bu ñëwee xool parmi tous les employés mu gis ni que y a quelqu'un qui sort du lot quelqu'un qui inspire confiance quelqu'un qui fait bien son boulot là ça va t'ouvrir les opportunités mën nga am promotion parce que tu as confiance en soi mais loo am compétence loo am expertise loo am aussi expérience te buñ la xoolee gis koo xamante ni elle n'a aucune confiance en ses capacités kenn du am enthousiasme defal la benn promotion wala mu confier la des responsabilités ndax vous n'inspirez pas confiance donc c'est important d'avoir confiance en soi pour attirer les opportunités et pour la raison numéro 3 parmi les raisons clés de l'importance de la confiance en soi on a la résilience face à l'adversité. Réussir sa vie, c'est savoir tomber 7 fois et se relever 8. La confiance en soi, c'est cette voix intérieure qui vous dit « Je ne sais pas encore comment, mais je vais trouver une solution. » C'est ça la confiance, la résilience face à l'adversité. Ko am confiance gëm boppam lu challenger lay doon koo xam ni dafay jëmee relever ay défis koo xam ni lépp lu mu nekk lu métti day gën bi da siy génn bu nekkee étudiant nekk ci faculté médecine wala mu nekk PC wala mu nekk droit non danaan kut même su fekkee ni faculté bi benn nit moo fi réussir non man lay doon automatiquement parce que il a la résilience face à l'adversité c'est-à-dire obstacle yi dressé wu ci sa kanam soo gëmee sa bopp non da nga naan par force dama koy réussir. Il faut être beaucoup plus difficile que tes obstacles dans la vie. Si tu veux réussir, il faut être beaucoup plus difficile que tes obstacles. C'est ça. Gën leen metti ñëw metti nga gën leen metti am ragal comme on dit ragal yëpp yàlla la soo ñëwee nekk ci faculté nga nekk étudiant affaire yi metti gars yi di bàyyi yow nga gëm ne yow da ngay réussir. Cette pensée positive là va se transformer en réalité si tu crois avec fermeté et conviction. C'est tout simplement la différence entre les personnes. ñoom ñëpp mën nañ bokk am même rêve bi mais ki ci ëpp conviction gën ci gëm boppam mooy réussir loolu. Avec le temps da ngay gis ni que ñi nga xamante ni gëm ñu woon seen bopp dañuy céder yow bi gëm sa bopp nag bu boobaa peut-être di nga commencer am benn tuuti bàyyeeku yow mi gëm sa bopp peut-être avec le temps di nga ni ay gars yaa ngi dem rek man ma téye est-ce que dina baax mais n'empêche da ngay avancer boo gëmee sa bopp lu metti da ngay avancer ndax Thomas Edison avant muy créer ampoule électrique mais combien de fois il a échoué dans sa conception mais ce qui est formidable et extraordinaire dans ces échecs
à chaque fois qu'on lui disait vous avez échoué, vous n'avez pas encore réussi à créer une ampoule. Elle a dit que j'ai pas échoué. J'ai juste appris comment ne pas faire une ampoule. C'est simple. À chaque fois que vous échouez, il faut juste dire que lii c'est pas la bonne méthode. Ni ma ko defee du nii donc nan lañ koy defee noonu ngay jàngee di jàng boobu. C'est même d'où l'importance même des exercices avant les examens. Exercice c'est juste nga natt sa bopp. kon yow mi nga xamante ni da ngay créer dara nekk ci première phase yi muy échouer xamal ni nekkul ne yaa xamul dara mais xamoo yoon bi wala boog am na loo xamul mais bis boo ko xamee rek la réussite sera au rendez-vous. loolu nag soo ko gëmee dara mun la arrêter et c'est le plus important. Être résilient. Ne jamais dire que c'est impossible, mais je vais essayer à rendre les possibles possibles. C'est impossible. Non, pour un gagnant, un challenger ne va jamais dire que c'est impossible. Il va juste dire que j'aurai des problèmes ou des difficultés pour réaliser ça, mais pas dire que c'est impossible catégoriquement. Donc, la confiance en soi ñett yi nga xamante ni tey jii daf la koy may moo nekkoon ñett yooyu bu ci njëkkoon mooy day tax calcul yu bari yi nga naan def ngir war a dem ci li nga xamante ne moom nga bëgg sa life nga dem ci saa nekk fii di sonn ci calcul yi naan non mënoo prévoir lépp loolu noonu nekk. bi ci topp mooy bu gëmee sa bopp da lay créer day tax nga am ay opportunité maanaam dina la may promotion dina la may ay partenaire dina tax su fekkee ni commerçant nga say client wóolu la xam ne yow ko gëm sa bopp nga ku mën li ngay def nga ñu wóolu la. waaye tamit dina tax nga am benn résilience face à l'adversité. lu mu metti gëm sa bopp mooy tax nga siy génn. ndax boo gëmee sa bopp rek quel que soit l'obstacle tu vas le franchir Inch'Allah. Après avoir parlé du paradoxe, de la définition de la confiance en soi, ainsi que des 3 raisons clés de la confiance en soi, parlons maintenant de comment passer à l'action. Alors, comment on la muscle, cette confiance? Tout d'abord, commencez petit. Tenez une promesse aujourd'hui. Sortez de votre zone de confort de seulement 1%. Parce que la confiance ne naît pas dans votre tête. Elle naît dans vos actions. Ouais, c'est ça. Certes, wax ci confiance wax lan mooy confiance en soi, c'est important. wax aussi les raisons yi nga xamante ne moo tax nit ki war a gëm boppam, tout ça c'est important. mais li gën a ëpp solo mooy nan ngay jógee ci ñàkk confiance en soi dem ci confiance en soi. nan ngay def ba passer à l'action, bañ a rek yam ci ni dama bëgg a gëm sama bopp wala boog gëm naa sama bopp uniquement dans la tête, mais dans les actions moo bañ a correspondre. lan mooy tax confiance en soi bi nga commencé cultiver sa bopp psychologiquement nga def ko dans tes actions, c'est-à-dire partir de l'inaction à l'action. nan ngay concrétiser cette confiance réellement dans la vie? ci njëkk mooy nga commencer ndànk-ndànk. su fekkee ni dangaa nekkoon koo xamante ni loo daan wax nit doo ko respecté,
c'est-à-dire promesse yi nga daan joxe la woo ko respecté nga commencé pour tey promesse bi nga jox nit tey jii nga fexe ba respecté ko mu nekk loo xam te ni dafay correspondre ak 1% seulement ci effort bi nga def pour sa premier pas génn ci sa zone de confort boobu nga xamante ni moo daan tax lépp loo bëgg a respecté rek nga ni non duma ko def jar ko quoi ne serait-ce que pour une fois nga def ko joxe benn promesse respecté ko loolu mooy premier pas bi ndax gëm sa bopp nekkul loo xamante ni day jóge sa bopp rek nekk maanaam nekkul loo xamante ni ci sa bopp bi lay juddoo directement rek ngay appliquer ko facilement non non certes on peut dire que fa lay juddoo mais ci say action la juddu bu mag di nekk na maanaam concrétisation confiance en soi sa vraie naissance, sa quintessence, l'essence même de la confiance en soi est dans vos actions. Gëm naa sama bopp juste dans les paroles alors qu'en réalité dans vos actions gëmoo sa bopp mooy lu nga xamante ne wax nga ko ak nit doo ko respecté loolu yi tey jii bëgg naa ko defar ñëpp déglu la nga wax daal di convaincre ñëpp daal ne non kii moom dina ko def le lendemain ñu gis ni defoo commencé posé woo benn pas buy wane ni bëgg nga defar lii loolu lu tax confiance en soi bi ngay woote mu nekk lu am kon pour confiance en soi am maanaam gëm sa bopp pour mu am foog nga commencé ko ci say acte ci li ngay def dof nday nee woon na yàlla du fay wax bàyyi jëf wax rek non da ngay jëf boo waxee ba pare ba ñëpp dégg la ñëpp xam say intention da ngay jëf nag gën a dëggal li nga teg loolu mooy concrétiser la confiance en soi elle naît dans vos actions. L'origine, c'est la tête. Parce qu'il faut d'abord avoir une pensée positive. Et dans ta tête, tu dis que voilà, je peux faire ça, je veux faire ça, je veux changer. Il y a cette naissance d'abord dans la tête et ensuite une prolongation ou bien un prolongement de cette naissance dans tes actions ci li ngay def kon nekkul wax rek mais dafay ànd ak jëf soo bëggee nekk un footballeur professionnel te nangoo dem entraînement nangoo football est-ce que di nga nekk cet joueur professionnel dont tu rêves tant? Nous sommes toujours ce que nous faisons. Pas ce que nous disons, mais ce que nous faisons. Era. Quand, en grosso modo, loolu lañ indi woon tey ci confiance en soi. Gëm sa bopp. Et n'oubliez jamais, vous êtes la seule personne capable de définir vos limites. Si vous ne croyez pas en vous, qui le fera à votre place? Personne, je pense. Donc, si ce message vous a parlé, partagez-le avec quelqu'un qui a besoin d'un appel aujourd'hui. Mais surtout, rappelez-vous pour votre dose quotidienne de croissance. Et vous,
Quel est le prochain défi que vous allez relever? Dites-le nous en commentaire. On sera ravis de partager avec vous. ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah.